صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر بسم الله يكفيني أقال يا الله صلي بقاء بفيك يا الله بسم الله يكفيني أقال يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا ñu jëlee ko ci loxo son excellence président Macky Sall. lépp nag président Macky Sall rek a tax. saa yi ma ko waxee ne ko maa ngi jëm si Touba. saa yi ko ne mi ngi ñëw Touba. daf ci ànd ak kontaan. nee da ciy ànd ak mbégte. moom ak premier ministre ak gouvernement bi yëpp. mook premier ministre ak gouvernement am. lépp luñ fi indi. lépp luñ fi indi. xeeb nañ ko. ne xeeb nañ ko de. mais jàpp nañ ne. waaye jàpp nañ dina mën a toppatoo wérgu yaram gi. ne dina mën a toppatoo wérgu yaram. ñii ñu fi fekk. lii ñu fi fekk tey. ñu duñ leen limaat. ne duñ leen limaat. waaye lépp luñ leen santoon. waaye luñ leen santoon rek. ci liggéey def nañ ko. ci liggéey def nañ ko. balaa màggal gi. balaa màggal gi. nga xam nañ bu màggal gi day continuer. ak xam nañ ne màggal gi day continuer. tey bi ñu egsee fii hôpital. tey bi ñu egsee hôpital Ahmadou Khadim. wax dëgg yàlla kontaan nañ. ne bëgg nañu de. ndax loo xam ne. loo xam ni. ñun ba ñuy jàng. ñun ba ñuy jàng. dañu noonu ne dee leen koy bind rek. dañu doon wax ni lii de dee leen ko bind rek. buñ ci posé question boo ko kóoruwul doo ko da nga koy fàtte. ne kuñ ci laaj ab laaj boo ko xamul it da nga koy fàtte de. waaye ndongo bu ñu indi fii jógee faculté de médecine. waaye nee na ku jóge ca jàngukaayu docteur ba yegg si fii. wala école des infirmiers. wala école infirmier yi. boo gisee li tey dootoo ko fàtte. boo gisee appareil yi tey dootoo ko fàtte. ñuy wax coronavirus am. ne loola day faj xol. lépp daal lu ñu doon wuti bitim réew. ne lu ñu doon wuti bitim réew. am na fi. ne am na fi tey. radiothérapie. radiothérapie. dañ ñëwoon du ngeen ko mës a gis. dañ ñëwoon duñ ko mës a gis. gis nañ ko Dantec. gis nañ ko Dantec. réew dem na dalal jàmm. dem na dalal jàmm. egsi na Touba. tey ñëw na Touba. bu egsee Touba. bu egsee Touba. egsi na Sénégal. egsi na Sénégal. ma jàpp ne tey docteur yi wax. mu jàpp ne docteur yi wax. nee nañ du ay sénégalais rek ñoo fiy faj. nee nañ fii du ay sénégalais rek a fi fajoo de. région bi yëpp a fii ñëw. xam nañu ku ñëw fii fekk fi wérgu yaram. ku fi ñëw fekk fi wérgu yaram. ah dina wut si ñaan waaye dinañu ñaan. ne dina wut si ñaan waaye dinañu ñaanal. ne lépp yaa ko waral Mbàkke. gërëm ñoo ngi lay gërëm. di la ziar di la ziar. di la sant di la sant. fu am commencement. boo am na commencement. waaye xamuñu fu muy yem Mbàkke. jërëjëf jërëjëf Mbàkke. waaw sama papa ji nag. ne sama papa sëñ Moussa Lakram Mbàkke. du ma ko gërëm. ne du ma ko gërëm de. ndax dañ maa jël rek. ndax dañ maa jël rek teg ma ci loxoom. waaw boobu ba léegi nag mate na ko. boobu ba tey mu mate ko. doxe na ko doxe na ko. wax na ko waxee na ko. hôpital nag. hôpital su ñoŋee. su ñoŋee. poste de santé. poste de santé dafa am. te aw ci yoon. da aw ci yoon. maire bi 9h. Abdoulaye Ka bi mu yegsee. moom moo ma ànd ak gouverneur ak préfet di ko xaar. ma foog ne daf may xaar rek. mu ne ko daf may xaar rek. juróomi poste de santé. mu liggéey juróomi poste de santé. teg fa matériel. teg matériel. moo tax ma ne ko. moo tax mu ne ko. dinaa indi garab. dinaa indi garab. turu président. turu président. dinañ indi personnel. ci turu président. ñu ne déet waay. ñu ne déet. ñu ne dem leen jaar Touba ca kanam. ñu ne dem Touba ca kanam. def nañ fukki poste yoo xam ne. ñoom it def nañ fukki poste. boo ko xoolee da nga naan ëpp na sax centre. boo ko xoolee da nga naan ëpp na centre de santé. moom defar na ay logement. moom defar na logement. ñee def nañ logement. ndax ñiy liggéey santé. 24 heures sur 24. ñoom itam nee naa leen. ñoom nee na leen. bu ngeen installé. ñu indi garab. indi personnel. waaw lépp luñ ci mën daal. luñ ci mën rek. parce que ñoom lu ñu def rek. état lañ ko defal. xam ne ci état lañu bokk. état lañ bokk. xam naa suñ ko defee itam. buñ ko defee. yow yaa tax ci sa ndigal rek la. jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke. lañuy wut. mu ne mbégteem sëriñ bi képp la ñu wut. kuy wut mbégteem it. noo ngi wut sa mbégte. mu ne képp kuy wut mbégteem sëriñ bi ñoo ngi wut sa mbégte. kon nag bu yàlla dogalee ministre Marie Khemesse ñëw fi. mu ne bu yàlla dogalee ministre soxna Marie Khemesse mi ñëw fi. ànd ak gouverneur ak i préfet. mu ne ànd ak gouverneur ak i préfet am. mu ànd ak moom it ak i directeur am. ak i docteur. mu ne mu ànd ak moom ak i directeur am ak i ay docteur am. fekk si ko fii. mu ne fekk si ko fii. ngir lu yéwénal màggal gi. mu ne ngir lépp lu yéwénal màggal gi. ci paj mi. ci paj mi. jàppale gi. ak jàppale gi. mu ne te lépp sëriñ bi ndax takkoon ko. waxoon ko. ñoo ngi ñaan yàlla. ñoo ngi ñaan yàlla. ci barkeem moom mi nuy wax loo. mu ne ci barkeem sëriñ bii ñuy wax loo. yàlla def ñu màggal ko ci jàmm. mu ne yàlla def ñu màggal ko ci jàmm. te feebar benn bañ a gaar kenn. benn feebar bañ a gaar kenn. loolu firnde am na. mu ne te loolu firnde am na. feebar yi gën a aay. feebar yi gën a aay. dëgg ma loon nañ màggal. mu ne dëgg ma loon nañ màggal. te
màggal gi jàllee mu jeex. ba màggal gi jàllee mu jeex. loolu nag. baatin dees ci dugg. mu ne baatin dees ci dugg. waaye sëñ bi danoo jàngal. mu ne waaye sëñ bi daf ñoo jàngal. bind bàyyi ñu. ñu nafar ko. gis ko. mokkal ko. kon loolu la ñuy yaakaar. mu ne kon loolu rek la ñuy yaakaar. ci moom mii toog. xanaa kay docteur. muy ministre bi. na nga xam ne. yéen ñëpp nag. mu ne yéen ñëpp nag. na ngeen ko ñaanal. gën ko fee bàyyi. waaw yàlla gën ko fee bàyyi lool. bu ma duggee ci loolu sax. mu ne bu duggee ci loolu. damay xaw a fàtt tuuti. mu ne day xaw a fàtt tuuti. waaye na ngeen ko ñaanal. yàlla bàyyi ko. baax na ci réew mi de. baax na ci réew mi de. baax na ci diine ji de. baax na ci adduna bi de. baax na ci jullit yi. mu ne baax na ci jullit yi. waaye baax na ci yoon wi. waaye baax na ci yoon wi ñu nekk. mooy suñu kaaraange. nañ ko ñaanal. yàlla dëbb ko kattan. mu ne yàlla dëbb ko kattan. ba mu mën a àggale lépp. ba mu mën a àggale lépp. na ñëpp xam ne ñëpp la yiir. ndax ñëpp xam ne Serigne Mountakha ñëpp la yiir. li nga wax léegi Faye. mu ne li nga wax léegi sëñ Saliou Faye. sëñ bi la muy ñaan yàlla. mu ne sëriñ bi la muy ñaan yàlla. ñëpp fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñëpp dugg ci. mu ne ñëpp dugg ci. ba bu ñu àggee ca gaal ga. mu ne ba bu ñu àggee ca gaal ga. ñëpp dugg. ñëpp tedd. ñëpp ñu teral leen. xam nga wax nga ba tudd yowmal xiyaam. mu ne xam nga wax nga ba tudd yowmal xiyaam. waaye ñaanu sëñ bi ak yéeneen. waaye ñaanu sëriñ bi ak yéeneen. yóbbaale na ñëpp. mu ne kon na seen xel dal. loolu rek laa mënoon a wax. mu ne loolu rek la mënoon a wax. ginnaaw nag bëgg la nga. mu ne gannaaw bëgg la nga ko sëriñ bi. mu ne doomam nga. na sa xel dal. ñoo ngi santaat président. ci li mu la tànn. mu ne xam nga mérité ngoo ko. yàlla nga ko àggale. mu ne yàlla nga ko àggale. te ni nga ko bëgg. te ni nga ko bëggee. loolu laa bëggoon wax. mu ne loolu rek la bëggoon wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. بقبل منك يا الله رواك يا رافع الدارين مرتبته بلا انقفال بفضل منك يا الله رواك يا رافع الدارين مرتبته بلا انقفال بفضل منك يا الله رواك يا رافع الدارين وجهت كل قرب من الله barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen agsi na fii si dëkk bu sell bi showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara bis ni ki tey jàppaleen kenn dematul feneen di wuti leneen ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzayni lépp lu gën léppay ak si Touba Diaw Déco ma nga ca yoon wa mbokki Sénégal mbokki Touba lépp lu aju si wàllu lumière électricité meuble pour seen décoration métallique lépp lu jëm si wàllu bois inox ak Diaw Déco fii si Touba 28 jaaxle jeex na da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay mu doon totem branding habillage façade lettrage enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam ñi gën a ràññee ñi gën a bëgg lu baax dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee kon daal mbokk yi ma ne agsi ngeen fii si Touba 28 am nañu ay lumière sur toutes les formes ay nouveautés tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag ay luminaire suspendu luminaire plafonnier si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes waaye nag décoration liñ ci mën kenn mënu ko si fii si mim réew ay décoration yu méngoog jamono décoration intérieure ngeen am salle wala salon à manger ngeen am jàkka jumaa ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu bu ngeen amee barabu xasida ñëw leen Diaw Déco décoration chambre espace bu mën a doon lépp lu jëm si wàllu électricité am nañu les grandes marques du monde le grand Ingelec am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu kaay nga découvrir sunu ay découpe laser Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg jaratul dem faneen sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon rampe escalier wala lépp luy travaux sunuy enseignes sont de qualité garantie pour une durée de 1 an si wàllub menuiserie jàppaleen mbokk yi bu ngeen bëggee dressing cuisine américaine comptoir ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib mën ngeen woti 76 224 44 04 wala 76 726 84 84 Diaw Déco si Touba moo leen gunge si lépp luy seen travaux ànd ak
ak personnel bu disponible accueillant xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg moom Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides yàgg fi lool te ànd ak wér leen ñaanal màggalu jàmm. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر